léegi nag moom la jeex na intercatégorie jeex na jeex na ay jeex léegi monsieur le ministre des sports jërëjëf xam nga balaa muy xew mais yow dama xëy na kenn société yi ci anam yëpp lañ koy masal loolu dafa wóor mbiri yàlla la ministre des sports bi ñu yàlla télé ba egg fi mu egg ba retraite ne du bàyyi lamb daaw mu année balance Eumeu Sène Junior Bour Sine war a def retour Bour Sine war a daan pour relancer wu 9 février Eumeu Sène Junior toj na nen bi ku ci nekk toj nga nen mama xale bi nga xam ne mooy Bour Sine mel ni ñaari adversaire yi pare nañu oh waaye yàq ngeen lamb di neex arbitre daal di sifflé su ma xalaatee combat Alioune Sèye Junior tey ni mu waroon a mel ak ñax jariñu damay bëgg a jooy parce que man damaa xam lamb ju neex lu neex rek laa xam ndeysaan Eumeu Sène Junior Bour Sine Alioune Sèye mu ngi gëj a bëri depuis Moussa Ndoye mu ngi ko daanoon fële si stade ba Alioune Sèye toog 4 ans 5 ans bëriwut nekk fii ci dem arène fi Italie tukki nationale ñëwaat février 2020 dem entraînement préparé première ànd ay édition mbokkam drapeau delloo te ñu njukkal yàq combat bi tey président Macky Sall ci bés bu mel ak nii soxna Marème Faye Sall organisé par Ndiardem Production dëgg la une structure présidée par Khadim Samb ndeysaan arbitre sifflé na ndeysaan to ñoom ñaar Bour Sine Eumeu Sène Junior Eumeu Sène à gauche Bour Sine à droite Bour Sine mi ngi def ay déplacement latéral def na lu si Bour Sine Eumeu Sène mi ngi fermé topp ko ndeysaan mi def ay Eumeu Sène déplacement Junior latéral Bour Sine ak xale bi nga xamante ne mi ngi nii leewtoo ñoom ñaar ku nekk di xool sa morom Eumeu Sène Junior Bour Sine Eumeu Sène Junior Bour ñoom Sine ñaar Bour Sine jóge Bawol mbooloo attention Bour sànni na am répliqué def retrait de corps attention am gëdd na ko da koo remise Bour def retrait de corps moom tamit attention Bour sànni na Bour Sine Eumeu Sène ñi xeex ñoom ñaar Eumeu Sène Junior Bour Sine Bour Sine dafa mel ni xeex bi la mu ubbee Eumeu Sène sànni na mais dalul confiance Eumeu Sène Junior Bour Sine parce que moo gën a féete xale mais Eumeu Sène tamit ñu du ngi mag parce lewaatoo que xale ñoom la si ñaar lamb Bour Sine Eumeu Sène bu dee xew. Junior waaw Balla Gaye Boy Niang Bour Sine tooñ na ko tooñaat ko léegi attention Bour Sine dugg na ci garde mais boobu dalul mais ñoom ñaar bu ñu dalantee mu neex Bour Sine Eumeu Sène Junior ma ne ñoom ñaar bu ñu dalantee mu neex lewaatoo Bour Sine attention Bour Sine mel ni ku bëgg a jël tànk bi ñuy xeex attention Eumeu Sène Bour Sine Eumeu Sène Junior Bour Sine Eumeu Eumeu Sène Sène Junior daanaka Junior bëre kan la toj attention mbapat yi ñu ngi xeex ñoom ñaar attention Diourbel. Bour sànni waat na attention ñu ngi xeex Bour Sine Eumeu Sène Junior pour l'instant Bour Sine moom mooy diriger combat waaw waaw c'est l'expérience. dugg ci garde bi génnaat dëgg la ma nga xale la mel ni ku ko boo woo ci xeex juwaloog moom ci Bour Sine suuf bëre mooy yoon mais Eumeu parce que Sène boobu ponkal la fekk nga dur expérimenté ko la chargé ko mel ni xam na fi wax sa waay bëgg a dem waaw te mu consigne lay bëre. attention Eumeu Sène Junior. Bour Sine Eumeu Sène Junior waaye lamb tërë di rek. ñu ngi lewaatoo attention Bour Sine sànni na sànniwaat na gauche droite yi Eumeu Sène lamb répliqué kenn xamul lu mu doon ay waay lamba gi attention attention Eumeu sànni na mais dalul ay coups yu amul précision ba léegi attention Eumeu Sène daw na jël ko Bour bañ na Eumeu Sène Junior ak Bour Sine ba léegi attention ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar song lay jeexee de. ci song lay Eumeu jeexee Sène Junior ñaari mbabatkat la ñuy xeex duñu xeex xeex bu di dëgg si ñoom. déedéet dañuy naxante rek dëgg si ñoom. déedéet dañuy naxante lewaatoo bu diib arène nationale attention Bour sànniwaat na dëgg na day waay wax nañu Eumeu Sène doon na ko coup mu dal Bour Sine Eumeu Sène Junior ñi xeex attention Eumeu Sène mi ngi koy toog Bour jël na ko Eumeu Sène bañ na Bour jël na ko Eumeu Sène bañ na ñaari xale yi jàppante nañu sax en général jàppante nañu Bour Sine am na ngemb Eumeu dëbb ko sol entraînement feeñ na. Bour Sine am na ngemb Eumeu dëbb ko sol bal la ko mais Bour dafa rasu daal di bañ ay waay bal la ko wàcc attention am dugal na pirkil génne na ko ñiy xeex ñoom ñaar Bour Sine Eumeu Sène attention ñiy xeex attention Eumeu Sène attention kaw attention Bour Sine Eumeu Sène Junior attention ay waay oh Issa quel combat Issa law bi defaru na xeex nañu bëree nañu général mayante wuñu dara attention ñu ngi door ay pirkil ak Boy Bour Sine tànk la bëgg a jël waaye Eumeu Sène dafa diis yàqu na de. Bour Sine Eumeu Sène Junior ñaari xale yi ñamante nañu
ku nekk xam sa morom li muy saf moo tax fi mu toll nii pression bi léegi mu génn. waay naa la ku ne yaa ngi tekk déglu sa morom Bour Sine Eumeu Sène Junior jàppale ma ci say daal baaraam barki yonent bi wallaay di jàppante noonu. ndeysaan waay Eumeu Sène am na ngemb. lamb ju neex a ngi nii dimanche Bour am na ngemb. waaye lamboo lamb ñu ngi jàppante. lamb feeñ na fi dañaa feeñ Bour Sine Eumeu Sène Junior. ku ne mën na fee bëre waaw te fi mu toll nii grand combat bu métti. pourquoi pas Balla Gaye Boy Niang Balla Gaye bu dul poñax da koo ragal waaw grand contre bu dina xew yaa ngi la lay pexe. pourquoi Ama Baldé Modou Lo lamb muy ju neex accrochage bi. pourquoi pas xale ak mag jéem a xool nooy naxee sa mor attention Bour génn na saako yi. pousse na ko Bour Sine génn na saako Eumeu yi. Sène Junior daan la dina jël avertissement yi sax. waaw Bour Sine Eumeu Sène da koo sàcc Junior. doole waaw da koo sàcc doole da koo sàcc jël jël na avertissement. bokkul déedéet avertissement pour sortie délibérée. déedéet doon génn boo xamante ne ci coobareem bi ma la. gis waaw biiru doole la ndeysaan ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar delluwaat nañ ci. sëñ Modou mi Eumeu Sène Junior Bour Sine. géej waay la boppatee ba ñu yegg ngi lewaatoo. ànd ak ñoom Elton Eumeu Sène fermé topp ko. waaye lamb nag ci Eumeu Sène Junior Bour Sine. ñu ngi lewaatoo attention. waaye Bour nag tey mi teel a na samba yaa ngaan lamb mel ni sàcc ku bëgg a dem bu sàccee taxawaat. dina ndeysaan bakk war na Eumeu mi ngi ni tekk di ko déglu. gantaali ñu lay demee saa su ñu jàppante la loxo. yéen ci Mak TV télé bu mag bi Eumeu Sène Junior Bour Sine attention Bour sànni na. génne na ko épicule. Bour sànni waat na jël na tànk bi. attention Bour Sine Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène daw na jël ko. attention Bour Sine Eumeu Sène Junior. attention ñii xeex ñii xeex Bour Sine Eumeu Sène Junior. Bour Sine tànk bi la bëgg a jëli sax. ñii xeex Bour Sine Eumeu Sène Junior. soroxo njolle yi mi jël baaxul attention lay baax a baax ñaari xale yi ñu ngi bëree. baaxul de Bour Sine Eumeu Sène Junior. waay mbay rang muy gaaw Quel combat! Un combat sans merci entre les deux protagonistes. Ils nous ont livré une série de pugilats. ngay dégg ñuy wax Et pour le moment, qui continue de mettre de l'intensité dans ce duel entre Bour Sine et Eumeu Sène Junior. cadre de communiquer di wax hey mbay ñu ngi bëree ñoom ñaar. barki yonent bi Bour Sine Eumeu Sène Junior. am naa lu ma métti tey lool Attention. am naa lu ma Bour naqar Sine ñu ne na. am naa lu ma Eumeu métti Sène lool repliqué. billahi wallahi Eumeu Sène Junior Bour Sine. jege woon nañ Eumeu Sène sànni na. Bour Sine Eumeu Sène Junior. Attention Eumeu Sène sànni na. Bour Sine Eumeu Sène Junior. waaw dafa sonn attention Bour nimé na. mel ni ku bëgg a dem taxawaat attention Bour Sine Eumeu Sène Junior. daaw daa sonn Quel combat. waaw sëriñ ba am na lay Eumeu Sène Junior Bour Sine. attention Eumeu Sène doon na ko coup bu dal. Eumeu Sène Junior Bour Sine. bonsoir doon na ko coup bu dal léegi. ku bi moo tudd bonsoir Eumeu Sène Junior Bour Sine. lay la la ci ñaari xale yi. général mu ngi leen di gërëm day ci ñaari xale yi. dama fàttali Eumeu Sène Junior Bour Sine. am na xaritu mbër ñu ngi ni tekk dëgg la mel ni ku ci nekk da nga commencé sonn attention Bour Sine waa na. yaraax di leen ñaanal yàlla guddal seen i fan waaye ci bas ventre bi la ku dal. yeewoo yaraax yàlla na yàlla Eumeu Sène Junior Sane duraan na ko coup bu dal. ñaanal grand Ali Eumeu Sène Junior Bour Sine attention Eumeu Sène Junior jël na ko. jeex na jël na ko Bour Sine tuur na ko attention Eumeu Sène génnee na ko. Bour Sine Eumeu Sène Junior. Quel combat Bour Sine ngi bëre entre les deux protagonistes. Bour Sine na. xool condition physique Eumeu Sène Junior mi ngi fermé topp ko. deuxième souffle mooy bëgg a Bour Sine Eumeu Sène Junior. seen bàyyi na bu yàgg ñaari xale yi xale mag la ku nekk yaa ngi joxe li nga am. mbër bu ndaw boo gis mu doon combat bu métti. combat boo xamante ni kenn bëgg koo ñàkk. ndax fi nga jugee ndax sa lamb fi mu toll waaye lu ci munti am ba am moo ñoom ñaar jox nañ cër bis bi bi ñu summee ko sa état de forme wane na ko waaye aussi ni ñuy diriger combat bi di ko doxalee woon attention Bour Sine na Eumeu Sène Junior attention Bour Sine waat na Bour Sine Eumeu Sène Junior mel ni dañoo commencé sonn premier souffle bi yéex a génn Bour Sine Eumeu Sène Junior. waaw waaw Mak TV point fr la ilaha illallah ndeysaan attention Bour Sine na. bëre feeñ na libaas Bour Sine sànniwaat na Eumeu Sène Junior daw na jël ko génnee ko Eumeu Sène Junior Bour Sine ñi ngi xeex attention Bour Sine Eumeu Sène Junior ñi ngi xeex mi ngi ferma topp ko attention ñaari xale yaa ngi xeex Eumeu Sène attention kaw attention kaw Bour Sine Eumeu Sène Junior Eumeu Sène Junior jël na tànk bi jël na tànk bi jël na tànk bi Eumeu Sène Junior Bour Sine attention jël na ko Eumeu Sène Junior daan na Bour Sine Eumeu Sène Junior daan na Bour Sine sa xeex na ak moom bëree na ak moom Eumeu Sène Junior le soutien de Eumeu Sène qui marque son retour à travers cette belle victoire. ni lay demee saa su ne tey ñu ngi fii stade national bu Pikine mooy diggante ki nga xamante ne moo nekkoon tey Alioune Sèye Junior ak ñàkk jariñu mais combat boobu ñëpp gis nañ li nga xamante ne am na fa
Alioune Sèye Junior ak ñàkk jariñu combat bi yàqu na ci li nga xamante ne ni tey ay affaires yoo xamante ne ni lu ñàkk fayda ay mbër am na loo xamante ne ni sax waroo ko di ko topp ci làmb surtout tamit sécurité bi parce que mbër mu ne dañ la may nga ànd ak 2 postes ci digg géew gi mbër mi ànd ak mbër mi yaay jël say sañ-sañ boo waree am loo xëpp sa mbër bu ko jox benn xale yow mbër mi dama nga xëpp ko yéen mbëri ngeen dafale ko ci biir géew gi li fi am tey day yàq làmb rafetlu wu ma ko nekk loo xam ne lu ñaaw la suñu image bu ñu rusul sa suñu biir nañu international yi fi nekk tubaab yi ñëw jël suñu image yi di yóbbu tey làmb ji suñu làmb la làmb ñaata doomu adama lay teral chaque jour ñaata doomu adama ñu siy dund ma jaar si combat bi nga xamante ne mooy combat Eumeu Sène Junior ak xale bi nga xamante ni tey mooy kii combat bu diir la Eumeu Sène Junior wax naa ne si lamb la bokk lamb demee woon nii mais ndaanaan la moom ñoom Balla Gaye ñu defandoo si relation si lamb mu def lu ci lamb mais nag di ko ñaanal moom tamit ndam li yàlla na ko jik Bour Sine ndaanaan la ci lamb la bëree mais dafa bëree ku ko mën tey lamb am na mën Eumeu Sène dafa mën Bour Sine moo ko ëpp doole moo ko njëkk ci lamb gën ko xam lamb yaa ngi ci lamb Bour Sine di la ñaanal tamit beneen yoon bu amee combat nga jëlee ci ndam bëri nga ci xale boo xamante ne nag ndaanan la ku lamb bu bàyyi woon xel la def na lu ci lamb mais lamb demee noonu jërë ngeen jëf abonnez-vous fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal International di leen ñaanal gudd fan ak wér bépp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci lamb ak képp koo xamante yaa ngi yëngu ci réew mi yàlla na yàlla defal jàmm defal la tawféex du ma fàtte nuyu sama gars yi toujours nee naa leen di leen bëggee bu wér a wér jërë ngeen jëf li baax sama caméraman daanaan bi nee na ki may bàyyi Souleymane Séri Corongo ana princesse bi kon dañ koy dencal mën nga koy dencal bu màgg ma ñu takk jërëjëf